mboolem ku di jullit ku fi nekk maase nga ak lii ñuy def ba yëg ci sunu borom yëg ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam yaakaar naa fii fekk nan fi ku ne ak kër gu ne waaye ñëpp maase nan seen xool tooy ci jàmbaari Seyduna Muhammad ji muy Cheikh Ahmadou Bamba soxna maam Kumba xasida boo gisee rajj-rajj jii may def ba ma koy def dama koy yëg moo tax ndax moom kat aras yàllaa ko sàkk te yàlla lu mu sàkk loola day yaru du baj-baj waaye Sëriñ Tubaa nee na li yàlla sàkk aras ak kursi yu ak ni mu réyee yàlla di leen sàkk ñu ne tekk duñ yëngu Sëriñ Tubaa nee na heure boo déggee ñu yëngu rek nee na sama xas day mu wëjëb xas day may tagg Seydina Muhammad isaa katabtu ihtassa arsul baaxi wa sabbaat malaa'iku tibaaxi la wax te aras ndawut de sama jaaro bii ni mu tuutee ci biir àdduna nu ko raw la aras la àdduna tuutee ci biir aras Sëñ Tuubaa nee na aras ak kursi yu heure bu yëngoo bu paj-pajee nee na sama araf yii ma tagg Seydina Muhammad moom ngeen yëkkati aras di yëngu bay di ni mu koy dóore da koy duy ba mu fees dell mu doog koo jox Seydina Muhammad rasulullahi yàllaa ko geg pour mu mën a seere li ko Sëriñ Tuubaa di tagg day Seydina Muhammad leerug yàlla la waaye du matière Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man loolu laa gëm lii mu koy sëf leer la leerug yàlla la rasulullahi yàllaa ko faral nekk ci ginnaaw waaye Sëriñ Tuubaa li muy duy di ko jëmale ci moom ah ponk la nekk ci moom de xam nga ku nekk ci ginnaaw rasulullah li ma ni ku yawmal laahil waahidil qahhaar xam nga ku nekk ci moom innamaa amruhu izaa araada shay'an yaquulu lahu kun fayakun waaye bu nekkutoon ci ginnaaw ah da koy jam di ko jam ba mu ne ko li ma yoroon lépp jeex la rasulullah ku bëgg lu neex la ku bëgg wa jaal kitaabati masa yaquuta lahu wa saynan yasdari yaquuta wa jaal kitaabati manaafi'a nabi kama bi iliya tasuudu tunubi fii ëttub xam-xam la du ma lu may daanu ci Sëñ Tuubaa lépp damay bëgg li may wax bu Sëñ Muntaxaa toogee ma waxat ko du ma wax loo xam ne damaa nekk ci média déedéet ay borom xam-xam a ngi fi nekk yu géeju ci Sëñ Tuubaa xasidaam yi day jariñ rasulullahi day bànneexu Seydina Muhammad dañ ko laaj ne ko waaye lu tax ñëpp di faat doo dee mu ne parce que rasulullahi yàlla day bañ mu am stress feeg maa ngi fii nekk du stressé wa jaala xayaati busaran lil muntaqa waaye wax nga dëgg waaye fii al busaran lil muntaqa fii alihi wa sahbihi sawi tuqa ci nuuru dari nee na tagg gi bay tagg rasulullahi kafaaniyal baaxil ma maata sarmada lu ko waral yow sa des gi lu mu fiy jariñ mu ne parce que wa bi baqa iya yasuru ahmada day bégloo Seydina Muhammad feeg maa ngi fii nekk rek rasulullahi moom dootul neex day neex ci moom saa su ne damaa bëgg ñu xam ne sunu waa jii jiitalu ku set ci bokkaale la maa ngi lancé défi àddina tous les mois Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ne barra anil ilahu min sirkin wa min kulli nifaaxin wa saadati damin nee na yàlla damaa sipp ci mboole mi sirki ak luy bokkaale te texe gi tamit dóor leen ci tampon texe gi texee damin la wax mës sa bokkaale yàlla déedéet bokkaale wut de bu nu kenn jaxaseeg média ak addina sunub sëriñ moo mas a wax yàlla ba mu koy wax yàlla kenn wax ko yàlla dana ko allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada badaliya anna allaha la rabba xayrahu wa anna rasulallahi faqal wara husna yàlla lay wax inna sal juudi wal hula wal jamali malikal mulki sal huda wal kamali loolu la ko wax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawli mu ne ko loo bëgg li ma wooyee mu ne ko irham jami halwara dana ko ñam murid yi déedéet mu ne ko déedéet moo dem bu ne laa ilaha illallah ku ne Seydina Muhammad rasulullahi ci la bokk moo waral ñii ma fekk ci plateau bi am nañ jomaa
ñii de ñu am ndimbal la ndax gis naa seen ruu yi ni mu safe sàpp ci Serigne Touba ñu ànd daal di sëboore Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim yéen da ngeen yokk de jub leen taxaw ci loolu waay ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji barke Xaadimal Mustafa ak yokk dana am sëñ Tuubaa ndax xol yu nooy népp laa fekk ci Serigne Touba muy góor muy jigéen dëgg la de bu dee dëgg la ñëpp nangu waaye bu raxee daray ngi sal xol yi bañ bi may ñëw dama ne ca kaw la jëm émission bi du wàcc ca kaw la jëm dëgg la birit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wallaay njaga ku xam li muy def de njaga daa yeewu wa maw di al fikrat watu xamoon na ne bambis bi mooy ñëw musta dof waa li mu wax Seyduna Muhammad nag sallallahu déggoo li mu ko wax mahat mahabatiyal muxtaara sayidana hubbul maghaniya wal a'lina wal walada Seyduna Muhammad dammi wa ahli wa awlaadi fida'u lahu wa abdan qadiman lahu muskaana li sanada mahat mahabatiyal muxtaara sayidana hubbul maghaniya wal a'lina wal walada doytu ko mu ne salli salaatan tamla us sama julli yooyu bari na de julli yu fees juróom-ñaari asamaan ci Seyduna Muhammad ñu ne ko foofu de fees na Xaadim mu ne am na fu des ñu ne ko fu des mu ne wallarda yaa man xaadali namaa julli yi tamit fees na juróom-ñaari suuf maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'ul kursiya yaasal fars fu julli yi jëm mu ne way du xilaal li bisra fii xalbin nabi dañuy ubbi dëndub Seyduna Muhammad sururi kulli aqrabin wa ajnabi aqrabin wa ajnabi ci nooru dara bi nee na day julli ci yonent bi du ma bàyyi waaye may ma rek ci daam waa déglu rek mu topp yonent bi rek dama ne seen Tuuba Daam Mbàkke moo raw tàkkantaan ci Seydina Muhammad day julli ci yonent bi di julli ci moom ba caag moo am julli goo xam ne bi mu ko jullee dana taf daw daal di bët juróom ñaari asamaan wër aras wër kursi yu yàlla téye julli gi gërëm julli gi wàcce wat julli gi salli salaatan bi salaamin yarqayaan lil arsi wal kursi yi fawran yurdiyan loolu la wax de léppam mu jox ko Seydina Muhammad wax nga ko léegi bu ko daan tagg ba daa ji jeex day xotti yaram bi deret ji sànni mu daal di jël xalima gi càpp nabiyo bu mag baa ngi Tuubaa waay ki sacrifice sa jëmmam sacrifice kii daa sacrifice sa jëmmam ci Seydina Muhammad bu nu kenn rey bu dee yàlla tamit léppam la ko jox Sëñ Tuubaa desetu dara yàlla képp la dese parce que lépp fi daaw na ko jox ko Seydina Muhammad kon lu mu dese te du bàyyi rasulullahi de nee na bu lépp jeexee yow mal xiyaan jot nee na moom biir àjjana moom it day takk ndig yi ba léegi di liggéey Seydina moo kii fu mu jëm ak yonente bi fu mu jëm ak moom àjjana ak ni mu neexe ak noos yi Sëñ Tuubaa nee na du baax nee na day takk ndig li ba léegi bu ñuy demee fii ñuy dem fii nee na day takk ndig li di liggéeyal Seydina Muhammad moo war a boo léegi te mu ne ko antal karim waaye annal xaddim dëhëran uddimu fii ka sa day da koy tagg di ko tagg ba ci yàgg ci gis mu naan muy way saaba yi Sëñ Muntaxa barki dem bi ñu tuddee ahlu badar daa jóg